dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil bayti wal ujubi munasilul wahyi wal ayati wal kutubi badaxtu nasmiya bilhamdulillahi muftatihan kama ata fi iftitaa'i sikri wal xutubi wa bisalaati ala alhaadi usharrifuhu muhammadun asraful ahrabi wal ajami waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida anta allazi allamta luqman alhikam faliya habbil mustafa xayra siam subhanaka la ilma lana ila ma allamtana innaka anta al alimul hakim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke alxalifatul am li taifatil muridiya sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér waaye di siyaare mbooleem mbokki taalibe yépp bàyyiwuñu kenn di siyaare équipe bu Fàttali TV sunu diine mbooleem ñi fi nekk di ànd ak ñun liggéey bi tey nag ñu del siwaat ak yéen seen émission bii ñu tudde daxwatul xaq fi sunnati xayral xalqi muy dëgg gu jóge ci gën gi mbindeef alayhi salaatu wasalaam tey nag ñu war a fas yéene waxtaane jenn jàmbaar muy kan muy Cheikh Ahmadou Bamba tawa inda sikri saalihiina tanzilu rahma saa bu ñuy waxtaanee nitu yàlla yërmande day wàcc te ñuy sàkku yërmande jooju wàcc sunu kaw Sayyid wax ne man araaxa waliyan faka annama axyaa képp ku taarixal wàlliwu ci wàlliwu yàlla yi rek dafa mel ni da nga koo dekkalaat muy ñëw ci kaw suuf di dox ak a wax jëmm jooju nag feeñe àdduna ci diggante ñaari way juróom muy sëriñ Mamor Anta Sali Mbàkke ak soxna Mariama Jaaratullahi Mariama Buso moom sëriñ Tuubaa bi muy am fukki at ak ñaar fekk na mu mokkal alquran waaye mu jël wirde wii nga xam ne mooy wirde Abdou Khadir Jeylaani jële ko ci way juróom bala ñu digg ci wirde almaxfuus mi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane ci melokaanu taalibi bi nga xam ne war na koo jël ndax ëllëg yowmal xiyaam taxawaay yi nga xam ne dana ko taxaw ci moom ngir jariñ ko waaye kóllëre gi nga xam ne dana dox digganteem ak sëriñ bi waaye defar gi mu koy defar àddunaam defaral ko àllaaxiraam tamit danañ ci dikk insha allahu rabbi kon wirdu yi mu njëkk a jël moom sëriñ bi mooy wirdu Cheikh Abdou Khadir Jeylaani la njëkk a jële ko ci way juróom di ko liggéey nag di ko liggéey ba làq ngërëmul Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ba am ca moom ca wirdu wa la ca Cheikh Abdou Khadir Jeylaani amoon Sëriñ Tuubaa ñëw am ca lu toll noonee ca wirdu woowee ba tax mu ne raddiya anni sibtuhul jilaani alayhi ridwaanu lazi axlaani làq naa ngërëmul Cheikh Abdou Khadir Jeylaani te suñ borom may na ko lañ amoon ci wirdaw mu am ci lu toll waaye yàlla mi nga xam ne nag mooma kawel yàlla defal Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ngërëmul yàlla bi mu jógee foofu moom Serigne Touba mu jël wirdu azan azasali moom itam di ko liggéey moom Cheikh Ahmadou Bamba ci wirdu yi nga xam ne jaar na ci laata muy jël wirdu al maxfuus ba am ñoo xam ne sax dañ ko daan classé di wax ne ko moom kat dafa nitee di ndax jël gi mu jël wirdu Abdou Khadir Jeylaani waaye bi mu jëlee Cheikh azan azasali moom itam di ko liggéey ba làq ngërëmul Asan Azazali mu ne raddiya anni sibtuwul jilaani alay ridwaan lizi axlaani raddiya anni sibtuhu abul azan alay ridwaanul yu xallidul hasan nga xam ne suñ borom defal na ko kon mu làq ngërëm mu abul asan Azazali kon ñaari wirdu yooyu Sëriñ Tuubaa jël na ko ba làq seen ngërëm ba am ca ñoom la ñu amoon ci seeni wird Sëriñ Tuubaa dem ba am ca lu toll noonu
waaye mu ne ko fa tegg tamit jaar ci ñaari wirdu yooyu ñu yaakaar ne Cheikh Ahmadou Bamba foofa lay yem mu ne dann wirdu Cheikh Ahmadou Tidianiya daal di jaar jël wirdu Cheikh Ahmadou Tidianiya di ko liggéey di ko liggéey di ko liggéey di ko liggéey ba làq seen ngërëm moom Cheikh Ahmadou Bamba làq na ngërëmul Cheikh Abdou Khadir Jilani Cheikh Abul Hasan Azazali waaye mu ne nag raddiya anni sibtuhu Tijaani alayhi ridwaanu mubidil jaani man de ràq naa ngërëmul Cheikh Ahmad Tijaani ba ñoom lan amal ba moom la ma amoon ci wirdo man am naa ci lu toll noonee moo tax mu ne yàlla mi nga xam ne mooy alak aji tooñ yàlla defal Cheikh Ahmad Tijaani ngërëmul yàlla waaye xam ngeen ne Sëñ Tuubaa bi mu làqee ngërëmul ñoom ñëpp ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon yor ay wird mu jaar ci ñoom làq seen ngërëm jaare ko ci woo waajuróom jëloon mu jaar ci moom ba agsi fi mu agsi ci moom kon làq na seen ngërëm ñoom ñett ñëpp dem ba làq sax ngërëmul alxulafa arbaa làq ngërëmul ñeenti saxaaba yi waaye làq ngërëmul mboolem malaayka yi muxarrabina yi radiya anni alxulafa arbaa ustiridal muxarrabina mutbaha ñoom ñëpp ñoom làq na seen ngërëm moom Cheikh Ahmadou Bamba waaye bi mu fi jógee yàlla yabal ko ci ndigalul sunu borom jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tukki ci géej gi bi mu tukki ci géej gi fekk na jaar na ci wirdu yooyu waaye bi mu demee ba ci biir géej gi ci la ko sunu borom subhanahu wa taala yabal Seydina Jibril mu jaar ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla fàttaloo ko mboolem wirdu yu mu jëloon daan ko liggéey bi ko sunu borom fàtteeloo ba mu fàtte ko sunu borom joxaat yonent bi alayhi salaatu wasalaam wirdu mu joxaat ko weneen joxen wu yees nga xam ne bi mu ko fàtteloo ginnaaw bi mu jaaree ci yooyu ba pare yàlla fàttaloowaat ko waaye yëkkatiwaat wirdu bi joxaat ko jëmmi wirdu bi mu koy liggéeyaat beneen liggéey bu yees loolu bi mu demee ci géej gi la bi yàlla dogalee mu dem ci géej gi ba ñibbisi ba dem gànnaar dëkk bi ñuy tuddee Sarsara nga xam ne def na ci ak xasida am di wa sukri li man kulli bihi zaara la hóori dan doona suxtin inda Sarsara nga xam ne kon bi mu demee Sarsara foofu nag la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag feeñu jox ko al wird al maxfuus bi waasiti rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wird boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox Sëriñ Tuubaa direct muy wird wii ñuy tudde wird al maxfuus nga xam ne kon yow mi nga xam ne taalibe murit nga ngay laaj kuy sa sëriñ si la gu gàtt la yor kuy sa sëriñ Tuubaa mooy sama sëriñ Tuubaa kuy sëriñam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sëriñam moo tax mu ne muhammadun wasilati wa junnati kon moom yonent bi alayhi salaatu salaam rek mooy sëriñam moom Cheikh Ahmadou Bamba léegi wirdu woowu nag ñàkk ko jël téewut a nekk ab murit waaye jël ko tam dana tax dëgg sa kóllëre rek Sëriñ Tuubaa dëgër lool mu nekk wirdu woo xam ne am na ñoo xam ne ñu baree bari liñ ciy daw mooy sart yi boo waxee ñu ne wirdu al maxfuus wirdu murit dafa bari ay sart ndax nangam wirdu bi li mu lay tere damaa bëgg ñu bàyyi xel def attention wirdu al maxfuus li mu lay tere ngir nga bañ koo def loolu la yàlla tere ngir nga bañ koo def kon yan sart la wirdu bi am li la yàlla tere rek la wirdu bi tere mooy fen njaaloo bàyyi mbooleem bàkkaar yu mag yi loolu lépp danga ciy génn mu digal la lan na nga saxal jàng alquran
xanaa jullit bi ne bu xëyee war naa jàng alquran da nga saxal jàng alquran na ngay julli ci mbooloo ci boo amul ngànt julli ci mbooloo dégg ngeen tuyaaba jiñ ci wax ki julli këram li mu am ci yiw bu demee ci mbooloo da koy doubler ay yoon kon julli ci mbooloo ñi ngi koy def mu digal la tamit boo jëlee wird wi ngay saxal di naafila xanaa xamoon ne mbokk yi naafila lu ama am solo la ci nit ki ndax na ngeen jàpp na ngeen xam ne ëllëg yawmal xiyaam sa julli juróomi lu ci manqué say naafila lañ koy jël mottali ko kon sart yooyu wird wi tegal la ko nag nga war koo mën a jël jëfandikoo ko ngir lan ñàkk a matal sart yi sax warul tee nit ki jël wird wi ndax boo koy jëfee te di ko sellal wird wi mën na laa orienté ba nga tegu ci yoon wi nga bëgg a tegu kon ab taalibe bu jëfee jël wirdul mahfuz jëfe na ndigalul Sëñ Tuubaa nag bokk na ci jëfe ndigalul Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa dafa ne bu leen jëfe lu wéer bu leen di jëfe mukk lu dul ndigal laa taf'alu shay'an bi xayri yasnin falisnu sartun fil qabuli sahnin bu leen di jëf lu dëppoowul ak ndigal léegi nag lii moom du ndigalul sëñ Sidi du ndigalul kenn ndigalul Sëñ Tuubaa la te jël ko nag dana dëgëral dëgg sa kóllëre ak Sëñ Tuubaa te itam dafa wax ne sama wird wii di al mahfuz képp koo xam ne yor nga ko soo ko mënee booleeg weneen wird na nga ko jël boole ko ak moom waaye boo ko mënta boole ak weneen wird na nga jàpp ci sama wird wii di al mahfuz ndax dajale na mboolem wird yépp wird bi nag nekk ñetti xaaj bi ci jiitu mooy kaamil bi xafis bi ak xaatim bi nga war koo jël nag di ko liggéey ngir mu defaral la say jikko am na ñoo xam ne bu ñu jëlee xafis bi dañ koy booleeg xaatim bi bu ñu liggéey xafis bi ci suba gi ci fajar gi bu 2 heures jotee dañuy liggéey xaatim bi bu tàkkusaan jotee ñu liggéey xafis bi bu timis jotee ñu liggéey xaatim bi bu géej jotee ñu liggéey xaatim bi kon ñoom noonu la ñuy jëfandikoo jëmmi wirdu xaatim bi xafis bi ñu koy boole bu dee da ngaa jël xafis bi rek di ko def suba ngoon nag baax na lool waaye bu dee da ngaa jël xaatim bi dolli ko ci mooy bi nga xam ne dafa def 60 laqad jaakum lan ko ràbbe boobu mooy xaatim bi bu fekkee da ngaa jël boobu boole koog moom tamit lu bari tuyaaba la kon insha allahu rabbi ki loon doon defal seen jataay mooy Sidil Muxtaar Jaañ danañ gën a ñëwaat bu baax gën a leeral suñ kéemtulaay kàttan ci njariñu jëmmi wérdu wi nag ki nga xam ne moom jël na ko ak ki nga xamante ni ji jël na ko fi mu nekk ak boo ko jàppee sellal ko fi mu ko jëlee fa mu ko yóbbu loolu lépp insha allahu rabbi danañ ci dikk ak njariñ li nga xam ne làmboo na ko ci biir kon daal am murit amul li ci gën a màgg jëfe ndigal kon nag képp ku ko yàlla man loo te nga mën a jël ar wirdu mahfuz gën koo kóllëranteeg sa digganteeg Sëñ Tuubaa lu matale la ndax dana la jëriñ àdduna dana la jëriñ àlaxira mbokk yi ki loon ne defal seeni waxtaan mooy Sidil Muxtaar Jaañ fii ci Fàttali TV suñu seen bu mag bii nga xam ne boobu ba léegi bàyyiwuñ ñu ngi dem di dem te nag lu jëme diine ci kanam rek mooy nekk suñu yitte ndax ñun ñoo wax diine mooy suñu yitte te kuy def bu mettee nga dem buy neex doo ko fekkee kon nag buy mett nañ fi nekk buy neexat na fi fekk kon nag ñu ngi woo ñëpp di leen tàllal loxo di ànd ak ñoom ci liggéey bi di leen wax nag di leen abonné tey partagé gis nañ soppe yeeg ñëpp ni ñuy siifare site bi wax dëgg yàlla am ci cofeel lool di woote di rafetlu lool message yeeg lépp ñu ngi koy gis kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen ñaanal tawféex ak taysiir ci barkeb Cheikhul Khadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex